bismillahi rahmaani rahim mooy tabaqaatul xilaafil jawi les couches de l'atmosphère mooy dal yi nga xam ni ñoo wër suuf si protéger ko di juróom-ñaari dal hunaaka xaqiqatun uxra am na beneen réalité fii anil kawni univers bi ci monde bi mazkuratu ñu ngi leen tudd fi ayatul quranil karim ay alquran wa hiya an asma mooy asamaan si mooy kuusi mu allafatu ñu ngi leen composé min sab'i tabaqaatin ci juróom-ñaari kuus asamaan si tiim suuf si nii huwa allazi borom bi nee na mooy ki nga xam ni xalaxalakum moo leen bindal maa fil ardi lu nekk ci suuf si jami'an yépp yéena ko moom la ca daggan ngeen jëfandikoo la ca araam ngeen teg ci suuf fañ leen yam loo ngeen yam fa suma istawa toog mu dem jublu nag ila samaay dem asamaan waxin la ba mu demee fa sawwaahunna mu organiser leen mu réglementé leen daal leen dogal ci ñoom def ko sab'a samawaati juróom-ñaari kuus kenn ku ne nekk la mu war a def mu bind la ci loola waxoo moom yàlla alimun mooy ki xam bi kulli shay lu ne ci sooratu baqara ay ñaar fukk ak juróom-ñeent mu waxaat ni suma istawa mu jublu ila samaay dem asmaan wéxee fekk moom asmaan du xaaw nun mu fekk booba saxar la woon fa qadaahunna mu pare déterminé leen atte dogal leen ñu nekk sab'a samaawaat juróom-ñaari kuus fi yawmayni ci ñaari fan ca lam ca nammu wa awhaa mu déy benn ba ne mu dévoilé ko déy ko won ko ni mu war a def ak li mu war a def fi kulli samayin ci asmaan bu ne amraha mu déy ko mbiram li mu war a def sant ko nam war a def roolam ba mu war a joué wa zayda mu rafetal asma ad dunya asmaan bi fare suuf bi masaabiha ci ay lam wa hifsan ak ngir wattu zalika loolu taqdirul aziz al alim calcul borom bu tedd bi te man boppam loolu tabaraka wa taala aywa tam li ko al ardu suuf ci bopp dafa am kullal muqawwimaati tous les résistants nécessaires à daruriyati lil hayati pour ñu mën fee dund wa min hazihi muqawwimaati bokk na ci résistant yi xam dañuy jëflanteeg lu ne alxilaaful jawiyu mooy kuusit wër suuf si allazi yaamalu dañuy liggéey ka dir'in waaxin comme benn bouclier protégé buy aar lil ahyaai pour ñu fiy dund wa naalamu xam nañ al yawma jamono bii ni an alxilaafal jawiye kuus yi mu kawwana ñu ngi leen formé ndekete min tabaqaatin ci ay kuus yu bari adidatin yu bari muxtalifatin yu woote baaduha benn bu ne fawqa baadin tiim morom ma wa adadu tabaqaatil xilaafil jawi li mu kuus yi wër suuf si huwa sab'u tabaqaatin juróom-ñaari kuus la kama warada comme ni muy dikke woon fil ayati ci aaya bi wa haza doona raybin sans doute sans défiance noonu la demee li mu'jizatun benn miracle la min mu'jizati alquran alkarim ci miracle alquran te lu lottal loo xam ni borom bi rek moo xam moo mi ko informé wa kalimatu samawati nee na terme bi moo bi di asamaan allati tazharu fi ayatin kasiratin ñëw ne ci aay yu bari min alquran alkarim tustamalu dañ koy utiliser lil isarati pour junji ila samai léeg-léeg fawqa dunya léeg-léeg dañ ci namu kuus yi nga xam ne ñoo wër suuf si léeg-léeg ñu tudd samawaat ñu namu ci kuus yi wër suuf si di juróom-ñaari kuus kama tustamalu comme ni ñu koy jëfandikoo encore léeg-léeg li dalalati pour wane alal kawni bi akmalihi le monde entier lépp lañ ci namu léeg-léeg ci samawaat bi wa maal aks bi dalalatil ula fekkee dañoo xool maana bu njëkk ba di firi kuus yi wër suuf si lil kalimati baat bi mais yumkinu an nara dañuy gis bu yomb ni an al xilaafa al jawiye les couches atmosphériques yatakawwana mi nga composé wa min sab'i tabaqaati juróom-ñaari couches wa bil fi'li noonu la demee fa innahu min al ma'ruf al yawma jamono bi xam nañ bu leer ni an al xilaafa al jawiye couches yi wër suuf si yatakawwana ñu ngi composé woo min tabaqaatin muxtalifatin ci ay couches yu wuute taqa'u benn bu ne dafa tàbbi fawqa baadiha tiim morom ma ñu ëmbante
bal idafata rax ca doolu ila zalika ci loolu fa inal xilaaf al jawiye kuus yi wër suuf si yatakawwanu ñu ngi formoo tamaman kama yasifu alquranul karim comme ni ko alquran waxee min 7 tabaxaat tuma juróom-ñaari kuus bi tahdid exact wa yumkinu wasfuha mën nañ ko melal min an nahiyati al ilmi di ci côté science nii léegi wajada al ulama biñ defee gëstu borom xam-xam yi gis nañ ne anal xilaaf al jawiye kuus yi yatakawwanu ñu ngi composé wa min iddati tabaxaatin ci ay kuus yu bari wa hazi tabaxaatu kuus yi taxtalifu dañoo wóote fi xasaisiha seen particularité physique fi xasaisiha al physiyaiyati seen particularité physique bokkuñu benn bu ne sama rom wa fi dagtiha seen pression atmosphérique bokkule wuñ fi dagtiha wa anwaa'il gazat même gaz yi al mawjudati fi yi ci nekk gaz yi bokkul a tabaxatul aqrabu kuus bi gën a jege ilal ard suuf si te sama ñu ngi ko tuddee troposphère loo gis am na tur wa tabaxatu lati kuus bi nga xam ne fawqa troposphère te sama ñu ngi ko tuddee stratosphère noonu la tudd amma tabaxatu nag nee na tabaxatu ozone moom siw na tabaxatu ozone kuus bi de ozone fi hiya zalikal juz'u moom benn partie la ci lan stratosphère ci biiram la ne aliti moom benn gaz la boo xam tam tasu day muucu day absorber al asyaat fawqa al banafsajiyati les rayons ultraviolets intenses nga xam ne bu ñëwoon dañuy gaañ moom lay muucu filtré ko la ca am solo dañ ca soxla luñ mu ñu jariñ mu indil ñu ko la ca des mu delloo ko wa tabaqatu lati wifqa stratosphère nee na beneen couche bi topp ci moom tu sama al mésosphère nan la tudd ama thermosphère couche bi ñuy wax thermosphère fa innaha taqaw fawqa al mésosphère moo tim boobu moo tu sama ñu tudde al gazat al ionieux am na benn gaz bu nekk ci biir gaz bi ionique benn produit la day teinturer di defar ay couleur yooyu li muy liggéey bari na moom ionosphère boobu ama tabaqatul xaarijiya min xilaafil ardi et bi nga xam nag moo nekk ci biti ci extérieur kuusi fay naa tam taddu moom ak yaatu dem na 480 kilomètres ba 960 kilomètres moom la ñuy tudde watu sama ñu tudde exosphère aywa magnétosphère bi ñu doon wax mi ngi ci biiram ci biir couche bi la nekk moom la ceinture de Van Allen isa ahsana bu ñu takkee adada tabaxaat yi li mu couche yi almadkurati yi ñu wax ni fil marji saabix ci source yu jiitu woon naraa dañu gis na anal xilaafal jawiya yatakawwanu mi ngi composé woo tahdidan exact min 7 tabaxaat juróom-ñaari couche tamaman karima kama huwa maskurun fil aya yan la mii ni troposphère stratosphère ozonosphère ak mésosphère ak thermosphère ak bu ñu wax ionosphère ak exosphère magnétosphère mi ngi ci biir exosphère ak la ceinture de Van Allen ñoom ñoo seen liggéeyu bopp graw baynama kaana annaasu bi nga xam ne nit ñi qabla 14 xarn avant 14 siècle yazunnoon liñ jort mooy ana sama asamaan si qit'atun waahidun benn pièce la zakara alquranul karim alquran ñëw ne déedéet demewul noonu bi saklin mu'jiz façon bu yéeme la ko waxee bi anna samaa tatakawwanu mi ngi formé woo min tabaqaatin muxtalifatin ci ay kuusi wuute wa anna adada haadihi tabaqaat yi li mu kuus yi huwa 7 juróom ñaar la amal ilmul hadiisu science moderne ci boppam falam yatawassal ñoom musuñu atteindre ni ndakante kuusi jaww ji juróom ñaar la lu dul depuis quelques années kese yàggul de ñu ko xamee yàggul nekk loolu la wa hunaka i'jazun axar am na beneen miracle bu yéeme istamalat alayhi al-ayat ay bi lambo na ko de ay fukkeel ak ñaar bii ci suuratu Fussilat wa qawluhu ta'ala wa awha mu dëy daal di dicté sant daal di koy wax ni mu war a def
fii kulli samain amraha kenn ku ne mu wax la ni nga war a def ban rôle nga war a jouer bi kalimatin uxra am na ci yeneen baat encore fa inna allaha jaala laka samaan yàlla defal na kenn ku nekk ci ñun nag kenn ku ne jàpp ne yàlla defal na la asamaan muhimmatan bu am solo wa hasa sahih mooy li wér kama ra'ayna fil fasl sabiq jàngoon nañ ko ci buntu ba passé fa inna li kulli wahidin benn bu nekk min hadhihi tabaqaat yi ci kuus yi dañoo am wazafa ay fonction xaywiyan yu am solo ay fonction nécessaire li xayril basariya pour luy jariñ doomu aadama ak yi dund ci kaw suuf si wali kulli kainatil hayya les êtres vivants allati ta'ishu ala al-ard ñoo dund ci suuf kullu tabaqatin kuus bu ne laha am na wazifatun muayyanatun fonction sangam tarahu bayna takwin al matar yi ñooy formé taw ila himayati min al isaat ad darra yii di protéger suuf si ci ay rayo yi lore ak tàngoor wa aksul mawjat radio yenn yi ñooy delloo si on rajo pour ñu mën ko jariñoo ak télévision yi wa himayatul ardi yenn yi dañuy aar suuf si min asari nayazik ci météo yu ngand yi nga xam ne ba ak suwan musiba am ad darra wa ala sabil al misal par exemple fa inna wahidatan min hadhihi al wazaif benn ci fonction yi maskuratun tudd nañ ko leeral nañ ko fi ahadit maraji al ilmiyati yenn source scientifique bu yàggul lañ gëstu ba xam ne mu demee kama yaati ñu ne xilaaful ardil jawi les couches de l'atmosphère lahu sab'u tabaqatin am na juróom-ñaari couches bu yàggul lañ ko xam ñu wax ni at tabaqatu sufla couche bi fari suuf moom tu sama ñu ngi ko tudde troposphère wa takwinul matari formation taw bi war yaa ak ngelaw yi dem ak ñëw wa sulooji ak nees yi wàcc yaqtasiru alayha loolu mooy liggéeyam keneen laalu ci ku dul moom borom yi ndigalu borom bi tabaraka wa taala innaha mu'jizatun azimat li miracle bu mag la an takuna hadhihi al haqa'iq reality allati lam yakun min al mumkin jàppandiwul woon iktisaafuha ñu koy découvrir ñu ko trouver di ko gis doona taqniyatil qarnil 20 bu dul woon technologie bu 20e siècle ci la ñuy door a gis li de fekk maskooratun tuddoon nañ ko lépp fil qur'anil karim bi diqa tudd bu xarañ munzu 14 xarnan depuis fukki siècle ak ñeent kama anna lis samaa'i sab'a tabaqatin fawqaha li nga xamee ni suuf si am na juróom-ñaari kus yu ko tiim walil ardi aydan même suuf si encore am na sab'u tabaqat juróom-ñaari kus daaxilaha ci surface bi ak ci biir suuf si juróom-ñaari kus waaw wa qaala allahu tabaraka wa taala fi alquran alkarim allahu alladi xalaqa sab'a samawaatin borom bi nee na borom moo bind juróom-ñaari kus ci asamaan si wa min al ardi mislahunna bindaat yeneen juróom-ñaari kuus ci suuf si yatanazzalu amru di baagante al amru mbir yi al amru ndigal yi al amru affaire yi baynahunna seen diggante par exemple am na benn kuus boo xam ni ci champ magnétique bi mi ngi liggéey yónnee magnétique bi ci la centre de Van Allen ba fari kaw kuus ba fari kaw ñuy jokkalante di liggéeyante ñoom ñaar kenn kon am na looy jëflante sa moroom li ta'lamu pour ngeen xam ne anna allaha qadirun ala kulli shay wa haasi tabaqaatu kuusi hiya bi ci njëkk mooy li ñuy wax qisratul xaara moom la ñuy wax lithosphère croûte continentale nga xam ne continent yi ak îles yi nit ñi mën a dëkkee saaru këll la boo xam ni moo ko téye suuf si yëpp ñu ngi ko tàcc këll yooyu mais benn dal beneen couche bi ñu ko wax qisratul muhitaat ñu ko wax hydrosphère croûte océanique nga xam ni mboolam lay ndox ci géej yi ak océan yu mag yi yëpp këll boobu moo leen téye ci lañ ko taaj ana beneen couche bu ñuy wax al qisratul ardiya mooy troisième bi alors ñu koy wax astronosphère moom xeer la yoo xam ni moo taaj yii ci kaw lañ taaju quatrième couche bi ñu koy wax al wisaahul fawqiyu mooy quatrième bi ñu koy wax manteau supérieur genre manteau la benn tapis la benn moquette
boo xam ni ci lañ taaj couche bee nga xam ne mooy xeer yu dëgër yi alors juróomeel bi ñu ko wax wisaahu tahtiyu boobu mooy manteau supérieur dafa am manteau supérieur manteau inférieur ak manteau supérieur benn manteau moo nekk ci kaw bi ci nekk ci suuf manteau bii nekk ci suuf nii mi ngi nekk ci diggante benn discontinuité bu ñuy wax discontinuité de Gutenberg ak beneen discontinuité bu ñuy wax Mohorovsky yii ni genre ay secteur na la yoo xam ni ci la ñuy togg magma bi muy bax moom mooy togg champ magnétique yooyu bi waral jaasibiitul ardi la dégg nga attraction suuf si mu koy téye ak di ñoddi nga xam ne dara du dem foofu lay génne bëtt dem yëg ci kaw mais yooyu duñu ay couche parce que continué wul bi boobu passé am na bu ñuy wax lubbul xaariji yu mooy noyau externe benn xoox bu dëgër la bu boobu jeexee amoon bu ñuy wax noyau interne benn xoox bi fara suuf nag tàng du ma sa ruy suuf si ci couche yi ñoo ko téye ba tax du tas am na ay couche pourtant ama taalimul ilmil hadis xam-xamu moderne ñoom avant ñuy trouvé aaye bi liñ jàngale woon mooy dañoo wax ni la structure de la terre est composée de 3 couches superposées écrous terrestre le manteau le noyau ginnaaw bi gëstu ci aaye bii la ñu door a xam ne que suuf si am na juróom-ñaari couche gëstu nañ ko ba xam couche ba ne lu mu demee ak lu muy liggéey kàttanu yàlla lépp alxuraan waxoon nañu ko bu yàgg lu jiitu junni at ak ñeenti téeméer kan moo ñu leeral lii nañ suuf si am na juróom-ñaari couche yonente bi alayhi salaam ko wax borom bi tabaraka wa taala moom mi ko yónni kon ñu ngi koy doolee gëm moom borom bi tabaraka wa taala di dëggal yonente bi alayhi salaam ko ñaanal xéwal ak jàmm